waa Sénégal maa ngi nuyu ñëpp man la Omar Mboup nekk professeur de philosophie fële ci lycée scientifique d'excellence bu Diourbel nekk tamit doctorant au département de philosophie ba pare nekk fa professeur vacataire depuis 5 ans 6 ans man nag dama ñëw Belgique barki démb la 11 wàcc fi 5 heures du matin jógee aéroport Blaise Diagne 22h10 jël Bruxelles Airlines war a dem Amsterdam parce que dama jël billet Dakar Amsterdam Dakar léegi nag mais doo ñëwee ba Bruxelles foofu ngay wàccee pour train continuer la pour nga dem Amsterdam bi ma wàccee nag Bruxelles Belgique si aéroport bi ñuy def contrôle bi ñuy def contrôle man bi ñu accès si man ñu xool sama visa normal en due et bonne forme et puis ñu laaj ma loo fi def si ma expliqué leen que ni man recherche damay def recherche damay jubli si wàllu xam-xam ba pare jàngalekat laa dama war a ñëw fii pour 15 jours def fi recherche yoo xam dafa war a yokk dara si sama xam-xam pour ay rencontre pour séminaire ñu ne ma ñaata nga yor si xaalis may leen 300 euros ñu ne 300 euros nekkul loo xam ne doy na pour nga nekk fi 15 jours donc yow nekkul ne loolu moo la fi andi leneen moo la fi andi donc topp ñu ma topp leen ñu yóbbu ma enfermé ma fenn toog xaarloo ma ba ay 15 minutes woo ma ne ma loo fiy def laaj ma ay question may leen man loolu moo fi andi dama ñëw pour def ay recherche si biir loolu rek ñu ne ma déedéet leneen moo la fi andi donc yow mënoo traverser frontière léegi nag si biir loolu man affaire bi jaaxal ma laaj leen ne leen man andi leen ma jox leen preuve yëpp ba won leen autorisation bi nga xam ne moom le ministre de l'éducation nationale Mamadou Talla bind pour que man mu mën a dem voyager parce que en tant que fonctionnaire mënuma génn Sénégal te defaluñ ma autorisation de sortie boo xam ne ministre bee ko bind ma won leen preuve yooyu yëpp won leen que ne même du fekkee 300 euros laa yor te tamit yaakaar ngeen ni man mënuma yor fii ak 15 jours man salarié la te sama salaire dina ma fekk fépp fu ma nekk ñu ne ma non même du fekkee am nga salaire même du xaalis bi du ñëw Western Union lay yaa te yow Afrique nga nekk dafay def 10 jours donc loo xam ne teguñ ko fenn si biir loolu ñu bind seen rapport de manière prématurée yàkkamti yónnee ko ministre des affaires étrangères Belgique kooku yónnee waa benn rapport boo xam ni dañ ko bind sax si langue boo xam ni c'est en néerlandais boo xam ne man mënuma ko lire ñu ne ma waaw lettre baa ngi nii bon ñaari possibilité nga am soit dañ lay yóbbu en centre de détention nga def 10 jours 11e jour bi ñu delloo la sa dëkk wala nga jël prochain vol may leen man damay jël prochain vol parce que man defuma dara je suis légal sama visa baax na et puis je suis effectivement un professionnel dans mon domaine xawma li ngeen ma fiy téye si biir loolu nag si la dellu si biir fi ñu ma wax ma toog ma alerté ki nga xam ne tey moo nekk ki nga xam ne moom laay liggéey Sénégal mu nekk sama wëllëre mu nekk Fadel Barro bi nga xam ni moom moo nekk le coordonnateur national de la grande coalition Jàmmi Gox yi Fadel Barro moom moo woo ministre des affaires étrangères woote ñëpp ñi nga xam ne xam na leen à l'étranger woo les journalistes yi après ñooñu noonu ñoom ñoo jóg mobiliser wu moment bi ñuy mobiliser wu nag ñoom policiers yi jël nañ seen décision ba yóbbu ma foo xam ne doy na waar ne ma foofu laay toog xaar ba lendemain ma ñëw Sénégal parce que nee nañ ma avion amul fi ñu ma yóbbee foofu noonu amul lal amul dara ay chaise rek a fa nekkoon joxuñ ma sax loo xam ne moom laa mënoon lekk il a fallu benn jàkk bu nekk foofu ma dem julli fa ñaari yoon ay marocain gis ma fa ñëw andil ma lu may lekk ñëw andil ma lu may naan donc ma dund fa jafe-jafe yu métti fàtte naa sax lim que ni biñ ma téye foofu mu naqari ma dama dem bay piqué crise cardiaque si la ñu woo ñaari médecin ñu consulté ma ne ma respire-toi reposer wala nangam ak nangam donc ma dund fa ay jafe-jafe yu métti yoo xam ne mënuma xam sur la base de quoi la ñu ko tegee parce que li xew mooy tey précisément mooy tey dañuy def benn affaire boo xam ne c'est sélectif tey fi ma toogoon di xaar rek yàq des noirs donc c'est effectivement le système raciste man loolu laa ko jàpp dama dem ma ne ko man africain la noir la moo tax nga teg ma coono yi mais du ma nekkoon blanc doo ma teg coono parce que benn blanc du ñëw Afrique du dugg Sénégal ñu koy laaj ñaata nga yor donc si biir loolu daal mbir mi noonu la demee mais mobilisation bi nga xam ni nit ñi def nañ ko à l'échelle internationale également à l'échelle nationale ku mel ni RFM ñu teel ma woo ma wax leen information bi ñu jàllale ko donc ay nit jóg
au niveau de Belgique ku mel ni Abouna ak également Séni jëkkëram également Christian ñooñu jóg interpellé RTBF bi nga xam ne moo nekk rajo télévision belge bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy déglu RTBF. Bonjour à tous. La mésaventure maintenant de ce professeur de philosophie sénégalais. Hier matin, il a été arrêté à son arrivée à l'aéroport de Zaventem. Il était en transit à Bruxelles avant de poursuivre son voyage vers les Pays-Bas avec un visa en bonne et due forme. Mais la police des frontières a estimé qu'il n'avait pas assez d'argent pour faire le voyage. Omar Mboup avait sur lui 300 €. Il a donc passé toute la journée et toute la nuit dans la zone de transit avant d'être libéré. Également au niveau aussi Sénégal tamit maintenant mobilisation bi tamit je remercie au passage le ministre des Affaires étrangères tamit woo ambassade Sénégal man daal si laa toog peut-être ba ay 22h c'est le ma ambassadeur bi woo Amadou Diop ne ma le problème est réglé léegi réglé nañ problème bi mais même réglé nañ problème bi am naa lu ma naqari am naa loo xam ne vraiment moo ngi nekk fii sama biir xol mooy que naka lañ mën a comprendre koo xam ne am na visa ba ma koy am dama dem jaar fi ma war a jaar ki ma invité sax ki nga xam ne belge la di jàngale fee Hollande woo na leen téléphone ne man maa invité Omar Mboup man maa ko invité di làkk ak ñoom sa seen langue belge ba ñu ne ko non yaa ko invité mais li mu andi si wàllum xaalis matul mooy leen d'accord du matul man dinaa ñëw andi fa 1000 €. ñu ne ko déedéet duñ si daal bi ñu demee nag ba xam ne pression bi monté na nag si lañ reculer voilà reconnaître que ñoo def erreur ñu ñëw jël si ma si kaw ne ma ñëwal ñu jox la sa passeport bi ma ñëwee si lañ ma jox sama passeport ma dem continuer sama voyage bi ma ñëwee tamit à Amsterdam tamit ku mel ni jiili ñu newoon 5e underground accueillir ma nekk këram quand même mu mettre ma dans de bonnes conditions et que la mobilisation vraiment a été exceptionnelle te di si remercier ñëpp mënuma lim vraiment du ma limee damay jum mais lii lépp vraiment du amee c'est parce que nit ñi ñoom ñoo si jóg nit ñi ñoom ñoo si xeex di lancer rek encore une fois un appel que ni africains yi nga xam ne dañuy voyager di dem à l'étranger nañ leen respecter nañ leen jox cër parce que amul africain buy voyager ak tubaab buy voyager nit mooy voyager te et puis àdduna lañ nekk la terre n'appartient à personne. Ces frontières-là qu'on établir entre deux pays amul solo donc la question mondialisation bi ñuy wax question ay frontières amatul village planétaire lañ am loolu noonu illusion la rek loolu noonu ce n'est que du papier ce n'est que de la théorie mais tey doo demee si réalité bi da nga koy dund réalité bi mooy il faut que policiers yi nga xam ne ñoo nekk si frontières yi ñu arrêté effectivement racisme bi nga xam ne moom la ñuy wan nit ñi nga xam ne moo nekk nit ñi ñuul ñi da ngay ñëw sax niñ lay laajee question niñ lay poser question niñ ko sax poser blanc boo xam ne moo ngi dem tey doo jóge woon fii Belgique wala nga jóge Hollande di dem kenn du la laaj ba xam yow Afrique ba ngay dem ñaata nga yor xaalis donc yenn genre question sélective yooyu discriminatoire yooyu noonu dafa war a dañ si àdduna bi di lancer encore un appel suñu nguur yi di lancer encore un appel à la communauté internationale que ni ñu xoolaat doxalin yi ñu xoolaat frontières yi ñu xoolaat aéroport yi ni ñuy accueillir ni ñuy accueillir noirs yi donc loolu laa amoon lu may bëgg a wax di remercier encore nit ñëpp boobu ba léegi nit ñaa ngi siy wax boobu ba léegi nit ñaa ngi siy bind di remercier ñëpp ñoo xam ne vraiment taxawu nañ si mbir mi pour xeex ko